Touba barakatu sayxil xadimi artaji wa barakatu xayrihi la artaji barakatu sayxil xadimi abtaqi wa barakatu xayrihi la abtaqi. asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi asaaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. waaye noonu yi lañ koy ñaanalee sunu bunt ci sëriñ bi di sëriñ Thierno Diaw Pakha xalifab Cheikh Ahmadou Diaw Pakha. sëriñ bi gën ko fee yàggal lool ba naal yi mu naalal sëriñ bi yëpp mu àggale ko naalaat yeneen i naal ànd ko mbokki taalibe bi yëpp. noonu yi lañ koy ñaanalee mboolem kilifa yi nekk ci biir yoon wi yëpp bàyyiwuñu kenn. kon yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew mi su ngeen gisee jotaay bii ci waxtu wii rawatina ci bërëb bii ñu nekk di Touba Ndaamaatu Ngelamu kër Serigne Thierno Diaw Pakha di ngeen xam ne am na lu ñu dëgmal te mooy bis bi nga xam ne waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha baaxoo nañ koo amal ci njiital ak daairatu asaqir ren jii di fukkeel bi yoon ak benn ñu di ko amal te mooy bis bi nga xam ne dañ ciy santale Cheikh Ahmadou Diaw Pakha borom Touba. ñu ñëw fii ci kanamu sëriñ bi ngir gën a yeesalaat ndigal loolu ànd koog njabootuk Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gi waaye ànd koog ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey boobu di waa daairatu asaqir. xam naa bala ñoo jox kàddu gi sëriñ bi dañuy woo kenn ci mbokki taalibe yi mu yëkkati lenn ci bayiti Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu doog a jébbal kàddu gi sëriñ bi. asayqu bamba yaa qadiinu baaru nahrun wa biirun wal muriidu nihaaru. asayqu bamba yaa qadiinu baaru nahrun wa biirun wal muriidu nihaaru. asayqu bamba yaa qadiinu baaru nahrun wa biirun wal muriidu nihaaru. asayqu bamba yaa qadiinu baaru nahrun wa biirun wal muriidu nihaaru. asayqu abdullahi laysa abdana tixin wa laysa abda saamitin dana. asayqu abdullahi laysa abdana tixin wa laysa abda saamitin dana. asayqu fardun la saqiira la kabiir la wala nasiira la bahra kabiir. asayqu fardun la saqiira la kabiir lahu wala nasiira la bahra kabiir. asayqu fardun la saqiira la kabiir lahu wala nasiira la bahra kabiir. أساقني العليب كالمسيقي كالما وما لي قبل من مسيقي. أساقني العليب كالمسيقي كالما وما لي قبل من مسيقي. أساقني العليب كالمسيقي كالما وما لي قبل من مسيقي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون wasalaamun al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. mi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp. mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp. di nuyu mbokki taalibe yëpp. di jiital ci nuyoo bi. xalifatul am. li taifatil muridiya. Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke. ayadahu llahu wa amarahu wa raha bi jaahi Seyxul Xadiimi. ñu ngi leen di fàttali bu baax te kenn fàttiwu ko sax ndax luñ baaxoo di ko def la. santale Sëriñ Mat Diaw Pakha Sëriñ Tuubaa ndax da daan def cant gi muy addiya ju bare bari la daan ko def. daan na ko wax sax ci ay bayit. daan na wax naan min nii liman lahu muhibban ulfa. hadiyatu sukuri tulfa alfa. hadiyatu sukuri xallat jidda. hadiyatu sukuri xallat jidda. fi
sukri man yahdil wara mujidda. fi sukri man yahdil wara mujidda. fi sukri man an sukrihi yakillu. fi sukri man xan sikrihi yakillu. kullul wara alal nadaa yakillu. kullul wara alal nadaa yakillu. loolu daa wax moom fu mu toll rek mi ngi sant sëñ bi junni yoon. moom da daan wax naan fu mu toll rek mi ngi sant sëriñ bi junni yoon. cant koo xam ne kii moom sant mbindeef yëpp lott nañ ci. cant goo xamante ni cant mbindeef yëpp lott nañ ci. cant googu mu daa def rek guddeeg bëccëg. cant googu nag mu daan def guddeeg ak bëccëg. moo waral ñu total bi yeesal cant googu yi. moo tax tey jii ñu yeesal cant googu yi. jaarale ko ci moom rek. jaarale ko ci moom rek. waaye nag sëñ bee ko moom. sëñ Tuubaa ko moom. ñoo ngi koy yëgal ñëpp. bàyyiwuñu kenn. ku yaakaar sëñ bi rek. ku bokk ak sëñ bi rek. ñu ngi la koy yëgal. di ko defee fii ci Ndaamaatu. ginnaaw bi ñu tabaskee ba am juróom-benni fan. def nañ ko fukki yoon ak benn ci ren jii. kon nag cant moom. ku ne xam na ne li fi mu féete ci jaamu yàlla. ndax suñ borom moo wax ne. la in sakartum la asidannakum. kon sant moom. li ñu waral. dolli ko rek. tey ak ëllëg. kon nag nan fas yéenee. ndigalal suñ borom loolu. ñu def ko. gaarale ko si. lépp Sëñ Tuubaa moom ko. muy addiyee Sëñ Tuubaa. nam daan ko defee addiyee moom. ndax cant gi addiyee la daan ko def. te di ko xeeb lool. lu mu bari bari rek. dafa néew lool ci sëriñ bi. kon nag ñun ñi ñoo ngi barkeelu ci cant goog yi. fas yéene di ko wéyal ba faw. feek ñi ngi nekk ci kaw suuf. di ko santale Sëriñ Tuubaa. ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. cant moom dolli ko rek moo koy waral. kon nag ñu ngi koy yëgal taalibe yëpp. ak mbokki jullit yëpp. ak wëllëre yëpp. ak xarit yëpp. te di ci woo ñëpp. yàlla nañ ko yàlla fekkeloo. ren ak at yu baree bari. te yàlla fulal ñu lim ñu ci fayee. ci daraje Sëñ Tuubaa. allahumma salli ala sayyidina muhammad. kon mbokk yi noo ko déggandoo ndigal laa ngi noonu bu ko defee ñoo ngi ci maase rek di ci woo ñëpp rek rawatina njabootu Cheikh Ahmadou Diop Pakha gépp ñoo ngi leen ci woo góor ak jigéen ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax di leen ci jiital di ko ànd ak ñoom ci lépp rek képp koo xamante ni rek yaa ngi bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Diop Pakha ñoo ngi lay woo ci bis bi moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen ak foo mën a nekk rek ñun waa daairatu As-Saxeer nekk ñi nga xamante ne ñoo gën a nekk ay tout tànk ci biir kër gi ñoo ngi lay woo ci sant Cheikh Ahmadou Diop Pakha gii nga xamante ni moom la ñuy def di ci woo ñëpp di ci woo mbooleem daaira yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir kër Cheikh Ahmadou Diop Pakha gépp rek ñu ngi leen ci woo rawatina di ci jiital bu baax a baax daaira bu mag bi di daaira mahabbatul abdul xadimi weddi si njiital Baye Cheikh Thiam ñoo ngi leen ci woo bu baax di ci woo bu baax a baax daaira tarbiye si njiital Serigne Saliou Thiam ñoo ngi ko ci woo di ci woo mbooleem daaira yi nga xamante ni ñoo ngi bokk ak ñoom gox bi ànd ak ñoom liggéey bi yi nga xamante ni dañ koy liggéeyal Serigne bi rawatina daaira bu ci mel ni daaira Louga ñu xamee ko ci daaira Miftahul Muna ñu dëkkee fee ba Louga ñoo ngi leen ci woo di ci woo bu baax a baax waa daairatu Miftahul Xuyur wal Maram di ci woo bu baax a baax waa daairatu Islaahu Daarini ak mbooleem jullit yëpp ñoo ngi leen di woo ci liggéey bii nga xamante ni moom la ñuy def di sàkku teewaay bu baax a baax di ci woo bu baax a baax mbooleem njabootu xasida gépp képp koo xamante ni ndax bis bi bisub sant Sëñ Tuubaa la kon bisub sant Sëñ Tuubaa nag sant la ak bernde te xasida yi lépp sant la kon bis bi li ci ëpp solo moo di xasida ak bernde kon ñoo ngi ci woo mbooleem njabootu xasida gépp rek kuréelu xasida fu mu mën a nekk moo xam ngay ab rajaskat moo xam ngay ab duruskat yëpp ñu ngi lay woo ci bis bi di sàkku sa teewaay ngir ñu ànd bis bi ci mbooleem lépp rek di sàkku ñaan ci sëriñ bi comme ni nga xamante ni noonu la yëkkatee kàddu yi sëriñ bi ñaanal ñu liggéey bii nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi di ko jaar ci Cheikh Ahmadou Diop Pakha ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee ñu defee ko nu kawe sunu njort di rafetlu liggéey bi bu baax a baax tey sant
tey ñaan sëriñ bi defal ñu ndimbal ak tawféex ñu fekkee ko ay ati at yu bëri bu ko defee dañuy taalal sëriñ bi def ñaan اليمن واليسر وغير سدد بغير زير قد بدا بالمدد أبى كل ذكر زير المالك المكرم المتهدي فاز سعيد بالقران من ددي نجا بما يديم خير سددي فاز سعيد بالقران من ددي نجا بما يديم خير سددي فاز سعيد بالقران من ددي نجا بما